auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu tey dañuy waxtaane ci ku jafee waxtaane muy Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim ndaxte bis ni suba moom la ñibbisi ci dëkkam bii mu gën a bëgg muy Tuubaa bis ni suba mooy màggalu Daaru Xudoos ci la ñibbisee ci dëkkam bii mu gën a bëgg muy Tuubaa Sëriñ Tuubaa nag ku jafee waxtaane la waaye Sëriñ Tuubaa nag ku neex a waxtaane la Sëriñ Tuubaa nag nit la koo xamante ne nii yàlla kese moo ko ñoroon akub yonentaam ba muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba tax na ñor googu ko suñ borom tabaraka wa taala ñoroon ak yonenta ba moo tax lim njëkk am ci njaboot gu ñu xam gépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la leen dippee ka ji jiitu mooy ki waral màggal gi muy Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ko andi woon ci dëkk bii di Touba Cheikh Mouhamadul Moustapha yonent bi la ko suñ Tuubaa dippee ka ca topp di Cheikh Mouhamadul Fadal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko dippee mooy Mouhamadul Fadal borom gën a li ka ca topp mooy Cheikh Mouhamadul Amin Baara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Sëriñ Tuubaa dippee mooy tur yonent ba ñaxtal al amin ki ñu wóolu ñeenteel ba mooy Cheikh Mouhamadul Bachir mooy waajur Sëriñ Muntaxa bi fi nekk kon Sëriñ Tuubaa léppam yonent bi la te daraam génnul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye Sëriñ Tuubaa dem léppam alxuraan la ba tax na kon moom nee na Sëriñ Tuubaa dafa jóg ne maa ngi dem ci yàlla ne ko am naa ko ñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demal nga jaar ci moom nga door ñëw ci man mooy sama bunt Sëriñ Tuubaa ne deel xam loolu nag ndax yàlla moo ko joxoñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu teel a xam loolu nag këpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba am lim am lépp moo tax boo demee ci mbir mi dana dallani allahu ala xayril wara waxaadini xayril wara lisil wara yàlla moo ma tegtal ngeen gi mbindeef jàpp sama loxo ba ne ma yàllaa ngi nii moom Sëriñ Tuubaa nag ay mbindam lu naqaree wax la ndax léeg-léeg fu mu waxee foo xam ne nit ñi àgguñu fa ki koy dégg tàggu fa nag day naqaree waxal moo tax moom bi mu ñëwee Maam Mor Anta Sali mi waajuram génn àdduna ñu ànd ak moom bàyyi xali ma jaxate ànd ak moom dem ci ku ñuy wax lajjoor ne ko daa bëgg nga fasante moom ak kóllëre moom Sëriñ Tuubaa lam ca njëkk bind ca mbind bi suyee def ne jéggi naa nit ñi maa ngi jëm ci borom nit ñi ba ma àggee ci borom nit ñi jox na ma njariñal nit ñi ca jamono yooyee ca la ma fegal ayu nit ñi jéggi naa nit ñi maa ngi jëm ci borom nit ñi ba ma àggee ci borom nit ñi jox na ma njariñal nit ñi ca jamono yooyee ca la ma fegal ayu nit ñi loolu nag la mu ko bind ci arab mooy jaawastu naasa jéggi naa nit ñi ilaa rabbi naasi maa ngi jëm ci borom nit ñi falama wasatu ilaa rabbi naasi ba ma àggee ci borom nit ñi ataani na fan naasi jox na ma njëriñal nit ñi waka faani juróon naasi ca jamono yooyu ca la ma fegal ayu nit ñi kon kenn du Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa nag alxuraan la ko ñoroon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan jooju ko ñoroon nag bi mu dikkee xool dëkkam bii di Touba muy dëkk bi ku gënaloon ci dëkk yi nga xam ne sax Touba booy xool yàllaa ko njëkk a tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na ko Sëriñ Tuubaa ñëw na gën koo dëggal def ko ab dëkk ma yàlla nag nam ko tudde ci alxuraan mooy inna allazina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa husnul maab ñi gëm yàlla tey jëf-jëf yu rafet tuuba mooy seen dalawaay ëllëg inna allazina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa husnul maab ma nga ca suratu Ra'd aya 28 ma nga ca suratu Ra'd aya 28 aya boobu kon ku di murit Touba mooy sa cëslaay waaye bu Touba nekkee sa cëslaay nag da ngay jëf-jëf ju rafet
ginnaaw bu nga gëmee yàlla. kon murid bu nekk lan la Sëñ Tuubaa jàngal mooy ba nga gëmee yàlla ba pare da ngay jëf-jëf ju rafet ndax alxuraan moo jàngale ne man amila saalihan fali nafsihi waaye wa man asaa fa alayha ku jëf lu baax sa bopp nga koy def waaye ku def leneen tamit sa bopp nga koy def. yéen saa sam jàngale ñëw Touba jàngale Touba ne Touba la ku jëf-jëf ju rafet daal Touba mooy seddaloo ëllëg moom yéen saa sam loolu wax. kon Touba ku ne junj na ko nag waaye Sëñ Tuubaa rek moom la ko yàlla jagleel nag moom ko moo tax Sëñ Tuubaa wax na ci wooy bi bari wajjal binaa ilman bi sunnatin wa ilmin wa amalin loolu dëkkam ba moo koy wax bam ne ci tukki bi wax na ijal na ruju'i ila xawmi saadatana wa takfini l yawma jamal xalqi niiraana te iñaal yi boo ko xoolee feelu amri la kon daal liñ ci bëgg a wax ci mu gàtt mooy Sëñ Tuubaa amul moroom. Sëñ Tuubaa moomu nag li ko ñoroon mooy jaamu yàlla li ko ñoroon mooy topp shariatu muhammadiya képp ku bëgg Sëñ Tuubaa wala ngay taalibu Sëñ Tuubaa na nga sax ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye tamit na nga sax ci bëgg alxuraan waaye na nga sax tamit ci nangoo jaamu yàlla waaye na nga sax tamit ci bañ a tooñ. Sëñ Tuubaa lii lay jàngale leen Sëñ Tuubaa li mu jàngale mooy bëgg li yàlla santaane nga di ko def bëgg li yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane nga di ko def muy sunna bëgg alxuraan moo tax mu ne jaawartu bil furxaani rabbiyal mu'in malaktu nafsiya wa sax-saxtu leen alxuraan kese moom la doon dafa dëkkam bi nag boo ko xoolee lépp ci alxuraan la ko teg dëkk yi bari na waaye boo ci dem da nga fa gis Sëñ Tuubaa samp na fa daaray kaamil te bu dul Sëñ Tuubaa moomu sax xoolal ci ñim samp rek ku mel ni maam Cheikh Anta ku mel ni maam Thierno ku mel ni sëñ Mbàkke Buso ku mel ni Cheikh Issa Diène ko ne ci dëkk ba mu dëkk rek boo fa demee xool ko rek da nga xam ne kii ñu ne la kii moo defar Sëñ Tuubaa moo defar kii rek loolu doy na sax kon lim defar dong boo ci xoolee da ngay xam ne Sëñ Tuubaa amul morom. Sëñ Tuubaa moomu nag bis bii moom la ñu bisee Touba muy bisu soo bi di màggalu Daaru Xudoos Touba nag mooy dëkk bi mu gënoon a bëgg waaye yàlla da koo tegoon am nattu daanaka dëkku Touba ndax keroog ba mu fi duggee rek lañ ko génne dëkk bi mu daal di dem ci tukki bi nekk ci tukki bi juróom ñetti at yu manqué tuuti ba mu jógee ci tukki bi dem dañ ko def résidence surveillée Njaaréem fa la nekk ba génn àdduna ñu door ko ni Touba kooku mooy Sëñ Tuubaa dam jàngale nag mooy alxuraan ak sunna kese la Sëñ Tuubaa jàngale. Sëñ Tuubaa nag yàlla da ko may ndax may gi mu ko may benn nee na joxoñ na ci ne raama sàkku na rasulullahi yónnente bi yàlla ba mit ilahi ci yàlla kaw nii moom mu nekk xaadim mu ko di ko koy liggéeyal moom Sëñ Tuubaa kon Sëñ Tuubaa yónn bi rek doon liggéeyal la moo tax wax na ci waay bi sax nawaytu maa yu jaddi sunnatahul xaraar wa inni ahmadu man damaa ñëw ngir beesal li fi yónni saa sam bàyyi woon waaye këréewu ma dara fondement wu ma dara kon Sëñ Tuubaa yónni bi rek lay joxoñ bañ na ko bay wax sax ne moom at mi da koy xaaj ci digg bi juróom benn weer yi da koy julli ci yónni bi sallallahu alayhi wasallam kon ba tey joxoñ nañu ne nañuy julli ci yónni bi sallallahu alayhi wasallam lu toll ni Sëñ Tuubaa mu xaaj ak dundam ci weer at mu nekk mu xaaj ci digg bi juróom benn weer mu jox ko yónni bi sallallahu alayhi wasallam di ci julli kon joxoñ nañu yónni bi sallallahu alayhi wasallam Sëñ Tuubaa nag googu ku ko bëgg da ngay bëgg lu baax ku bëgg Sëñ Tuubaa da ngay nangoo sonn ci lu baax ku bëgg Sëñ Tuubaa da ngay nangoo sonn ci alxuraan ku bëgg Sëñ Tuubaa da ngay nangoo sonn ci lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi fi Sëñ Tuubaa génnul alxuraan génnul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxkat yi nag bari na léegi ak ñiy coow waaye kooku mooy Sëñ Tuubaa kon Sëñ Tuubaa moom ne yàlla na ko yàlla fayal yàlla na ko yàlla dolli ay leeram képp koo xam tamit nag boo liiree Sëñ Tuubaa sax da nga koy gën a bëgg ñuy wax ci Sëñ Tuubaa suñu yeneen mbokk yi boo liiree Sëñ Tuubaa rek bokk li mu bind da nga koy liiral waaye nag gars yi duñ liir dañuy jël benn bëy rek jëbali sa ko wax ci leen rek leen waaye duñ liir nañ liir dem leen ngeen liiral ko bu ngeen liiree li mu bind lépp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam faaw nga bëgg Sëñ Tuubaa kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh